waaw sëñ bi dañuy laaj ngëneel julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam lan mooy dëgg njëriñ li. waaw jërëjëf sëñ Modou njëriñ yi moom kenn mënu koo lim fii ba timis bu ñu fi toogoon duñ ko wax waaw liñ ci wax rek ci gàttal mooy li ci ëpp solo mooy dañ la sopplu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu ne ci xëcc ku sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi sab xol te ku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk sab xol yàlla du la mbugal te ëllëg képp koo xam ne am na fa jafe-jafe rek am mbugal ku koy teg ci ay bàkkaar wala ay njuumte ay rëcc-rëcc wala ak mooy yàlla yooyu yëpp salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam tamit nan la ko faral. àq yi nga am ak sa moroomi jullit ñi waaw ndax am na salaatu boo xam ne ku ko def rek mën nañ laa jéggal àq yooyu. ala nabi sallallahu alayhi wa sallam doole ji tax na maanaam ëllëg kenn du ko fay àq kenn du ko fay àq maanaam boo yoraloon ay jaam àq dañuy wax ne sa li dox sa digganteeg sa moroom jaam yàlla du la ko jéggal jaam bi rek moo la ko mën a jéggal li yàlla nag li dox sa digganteeg moom lu mu rëy mën na la ko jéggal ba ci bokkaale sax boo ko tuubee mu jéggal la ko waaye salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam man moom ëllëg bu ñu boo fayee ba jeexal dina kenn du ko laal loolu mu sëyëf la kenn du ko jox kenn du ko jox kenn loolu bokk na ci ngënee ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam waaye salaatu moom kenn du ko jël di ko fayee kenn léegi nag ngir nag sa moroom jullit moom yi sa moroom jàmm moom yi jéggal la man li ci sama xalaat ñu war la ko conseillé mooy ngay def ay dog ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di ko yéene ñi nga ameel àq ñëpp ñaan yàlla mu def ko ci seenu téere bu ëllëgee ñoom ñu mën laa jéggal bu ñu ca gisee loolu ndax mënoo leen a tooñ ak boo war leen a fay ci lu toll noona ci lu toll ne daraje salaatu yooyu nga wax suñu borom mu def ko ci seen téere yooyu moo tax di ci sàkk ab dog bis bu set di ñaan suñu borom mu def ko ci ñi nga yoreel àq ñëpp àq joo yëg ak joo yëgut koo xam ak koo xamut ndax kat àq mën koo yoreel sax kenn te yëgoo ko man ko yoreel kenn sax te xamoo ko rawatina nag ñu jiitu ji nga xam ne moom mënatoo toog ñoom di leen jéggul ci leen ngay ñaan suñu borom mu def ko ci seeni téere moo tax yaakaar naa koo ko defal ci téere mu ëllëg bu ko xoolee dañ la jéggal loo ko amee loon borom day ëlbatikuwaat defal la ci ay yiiw fay la ci ay yiiw bind ko ba noppi tam ci téere jëf kooku mu nekk ñaari yoon ndax kon noonu lay demee wala boo ko yéenee rek suñu borom kooku rek la koy bindal. am soxna si laaj bu am solo la continuité la ci question bi jàll dëgg la boo jëlee yoolub salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nga yéene ko sa mbokkum jullit donte sax ameeloo ko àq wala ameelu la àq lu mel ne sa waajur wala ku baax ku fi jógee wala sax sab xarit wala ku mën a doon rek nga yéene ko suñu borom defal ko ci téereem loolu da nga ci am ñaari yool da nga am yoolub salaatu ala nabi gi da nga am yoolub tamit def gi lu baax nga xam ne yow yaa ko may waaw la yaa ko may yool boobee da nga ko ci am muy jëf ju baax jooji boole koog yoolub salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da nga ci am ñaari yool yëpp salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam egg na ci darajaam yow mi koy def sax sa doom sa sët ñëpp a cay jariñu même boo leen ko yéenewut sax def gi nga koy def rek ñoom danañ ca jariñu sa doom ba ca say sët ñoom ñëpp danañ ci jariñu sallallahu alayhi wa sallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya wajhatini wal karami وحليف العلم والحكم
النبي